asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit. waaw mbokk yi lii ma gis ñu dugal ko fii day di wax ni benn waay moo nekk ca Nigeria gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko na ngeen ubbi téereb alquran bi ci suratul baqara bala moo jeex da ngeen ci gis karaw nee na ngeen jël ko sangoo ko di ngeen mucc ci feebaru corona bi. ma bëggoon a fàttali nag mbokki jullit yi yépp maanaam message bu mel nii nopp du dégg lu ko gën a doon musiba ci àdduna. nopp du dégg lu ko gën a doon musiba. mbokki jullit yi nañu bàyyi waat xel bu baax ci li ñuy wax di ko jëmale ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. dafa war a doy sëkk bés bu jot semaine bu jot weer wu jot at mu nekk ñuy dégg ay tuuma di ko teg ci kaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naan dama ko gént mu wax ma lii ak lii. nit ñi ci seen bopp jóg di ko def li gën a metti mooy loolu. lu metti ma nga noonu loo xam ni boo ko déggee da ngay bëgg a sax jooy. mbokk yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dund na ak i saxaabaam nekk ak xeet wi 63 ans doo ko génn àdduna. diirub 63 ans yépp mësta taxaw ak benn saxaaba ni ko jëlal sangam nga sangoo ko boo bëggee mucc ci nangam. diirub juróom benn fukki at ak ñett rasulullahi dund kook xeet wi mësu leen a wax jëlal telle chose sangoo ko ngir nga mucc ci feebar sangam. nga dem ba jamono ay siècle yu bari jàll nga ni gént nga yonent bi mu ni jël leen sangam sangoo ko. tuuma gënuta rey loolu mbokki jullit yi nañu ragal sunu borom tabaraka wa taala. wax ji du amul mbokki jullit yi wallahi même bu doon dafa am est-ce que rasulullahi day bàyyi ba siècle bi fi ñu toll nii muy wax benn waay ni ko jëlal li jottali ko xeet wi. lu tax mu koy nëbb ba heure bi mu di ko wax. yonent bi lépp lu ñuy musal ci ay lor ak i musibay àdduna ak feebar yi jàngal na ko xeet wi balaa mu fiy jóge. fàttali nañ ko nit ñi ay yoon nañu bàyyiwaat xel mbokki jullit yi ba ñu dugg ci musiba yu mel nii. dégg naa sax am ñuy wax ni ubbi nañ téere bi vérifié nañ gis nañ ko. ñooñu nag laa bëgg a fàttali ni seytaane mu ngi leen di man mbokki jullit yi. bu yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na seytaane day daw ci seen yaram yi comme ni deret di dawee ci seen yaram. seytaane bis bu jot mi ngi def ay pexe pour gàllankoor leen ba du ngeen topp yàlla subhanahu wa taala. gis nga coronavirus bi ni muy def ci àdduna di rey doomu aadama yi di leen faagaagal. wallahi alazim suñu deful ndànk ci genre message yi dana faagaagale noonu suñuy pas-pas ci yàlla. mbokki jullit yi nanu gëm sunu borom tabaraka wa taala te wóolu borom bi. yàlla nee na laa tattabiu xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. yàlla dafa wax ni bu leen topp jéegooy seytaane seenub noonu la mbokki jullit yi. gis nga yow mi toog di yëkkati téereb alquran di vérifier li waa ji wax seytaane mën na jël sax lu mel noonu teg ko ci téere bi ngay xool nga gis ko bu ko defee automatiquement da ngay gëm yow sa pas-pas tàmbali yàqu. fekk seytaane démb newoon na ko borom bi bu may lakk sawara it danaa fexe ba lakkaale ñu baree bari ci ñi la war a gëm. mbokkum jullit fexeel ba bul bokk ci groupe boobu. wóolul sa borom tabaraka wa taala. yonent bi alayhi salaatu wassalaam saa yu nekk li muy wax mooy dee leen ñaan yàlla mu musal leen ci nangam. dee leen jàng nangam yàlla musal leen ci nangam. dee leen def azkar sangam yàlla musal leen ci nangam. waaye sangu leen nangam. yonent bi alayhi salaatu wassalaam mësu koo digal benn saxaaba. jamono dem ba tey am ku koy gént di ko wax ñu naan dañ koy gëm. nañu ragal sunu borom tabaraka wa taala. déedéet mbokki jullit yi seytaane ci boppam bés bu jot mi ngi féewale xeetuk muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nee na innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa. bu ñu ko nangu mbokki jullit yi nanu delloowaat sunu xel ci borom bi tabaraka wa taala. nangoo topp sunu borom tabaraka wa taala. bu ñu toppee genre message yi
dañuy dugal ci musiba goo xam ne duñ ci génn mukk mën na sabab sax sunu borom tabaraka wa taala mere ñu jéppi ñu. gis nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na seytaane day ñëw kenn ci yéen di ko wax ni ko waaw kan moo bind nangam kan moo bind nangam kan moo bind nangam kan moo bind nangam. nee na noonu la ko seytaane di jàppee ba sax dina leen wax kan moo bind yàlla. bu ko defee nag musiba am. waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na soo agsee ci loolu na nga wax ni amantu billahi wa rasuli gëm naa yàlla gëm naa yonentam yi. su boobaa seytaane day daw. kon bis bu jot seytaane ngi dox ci biir nit ñi di leen yàqal seeni pas-pas te genre message yu mel ni day yàq pas-pas doomu aadama bi. nit ku ci nekk booy wax ni gént naa ci rasulullahi war nga ci ànd ak ragal borom bi tabaraka wa taala. waaye bëgg wax wala yeneen ak yeneen bum la dugal ci ngay tuumaal rasulullah. kuy tuumaal na tuumaal baayam wala yaayam wala maamam. képp ku jóg ni sama maama ma wax lii kenn du ci tontu. képp ku jóg ni sama baay wax lii kenn du ci tontu. képp ku jóg ni sama yaay wax lii kenn du ci tontu. waaye boo jógee ni rasulullahi laa gént mu wax ma lii danañ ci tontu parce que danañ xam ni du dëgg. lu tax nit ñi yëpp rasulullah bés bu jot damaa gént mu wax lii bés bu jot damaa gént mu wax lii. jàppee rasulullahi benn objet. te yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla jox ko diine lislaam mu ñëw waxal ko xeet wi jàngal leen ko yërëm leen lool. moom rasulullahi toog di jooy benn bés. saxaaba yi ne ko looy jooy mu ni dama namm sama xeet wi. saxaaba yi ne ko ñun ñoo ngi nii mu ni leen déedéet ñi ma nar a gëm ci jamono te gisaguñ ma laa namm. yonent bi alayhi salaatu wassalaam di jooy ngir bëgg la yow nga ñëw di ko tuumaal ci ay gént ci ay waxi caaxaan. réseaux sociaux bi daal tasaaroo na léegi lu neex waaye wax ci yàlla wala yonent bi alayhi salaatu wassalaam te kenn du tontu. mbokki jullit nañu ragal sunu borom tabaraka wa taala. yonent bi waxul kenn dara ci gént. yàlla waxul kenn dara ci gént. li yàlla war a wax na ko ci alquranul karim lépp. yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na li mu war a wax lépp ci xadiis yi ba mu wér. moo tax ba muy tàggatoo xeet wi yàlla dafa wàcce alquran ni ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. yàlla wax ci alquran ni matal naa diina ji sëkk bis ni ki tey lépp mat na lépp leer na li fi nekk doy na sëkk bu ci kenn yokk dara. imaam Malik bi yàlla wàcce aaya ji ba mu jàng ko dafa wax ni maa lam yakun yawma idin diinan falaa yakunu diinan abadan. nee na bi yàlla di wàcce aaya bi lu nekkul woon diine dootul nekkat diina ba keroog àddunay tukki. mbokk yi nañu ragal sunu borom tabaraka wa taala ci tuuma yii ñuy teg ci kaw rasulullah. lu jara tiitloo ngi nii lii ñuy wax moo gën a metti coronavirus wallahi alazim. tuumal rasulullahi ci lu mu waxut moo gën a metti coronavirus. bi ci topp mooy mbokki jullit nañu ragal yàlla. anak ci ñun tey am na ñoo xam ne toog nañ ay semaine ay weer ay at ubbi wuñ téereb alquran ngir jàng ko. waaye tey benn waay rek gént benn géntam ñépp daw di ubbi téereb alquran di xool. loolu gàcce la mbokki jullit yi. sa borom tabaraka wa taala ni la jàngal alquran. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni la jàngal alquran. benn xaraf boo jàng am nga ci fukki tuyaaba nga lànk ay semaine ay weer ay at. benn waay gént géntam rek nga ni maa ngi ubbi di téere alquran foog ne da nga ci am ndam wallahi alazim doo ci am ndam mukk. xam nga lan mooy ndam mooy jëfe ndigalu sunu borom tabaraka wa taala ba lu la ci fekk la ca. jëfe ndigalu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba lu la ci fekk la ca. waaye toog rek loo dégg ci whatsapp bi daal ne acca bismillah. loo dégg ci facebook bi ne bismillah. ñun daal Sénégal noonu la lu ñu dégg rek ne acca gëm nañ. luñ la wax ni la yàllaa ko wax nga contesté nga ne kii dafa contre kii dafa diingat kii dafa lële. allahu akbar. nit day toog ni yàllaa wax nangam indi aaya alquran yonent bi moo wax nangam indi xadis bu wér nga ni ko day diingat gëmul dara nangam ak sangam. benn waaye daal ñëw ni gént naa nangam ñu ne ko dëgg la. est-ce que waruñ xool suñu bopp. feebar bii nuy ragal naan coronavirus ñun dañoo feebaru pas-pas fi mu toll nii mbokki jullit yi. yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala sàmmal sunu pas-pas. yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala may pas-pas bu dëgër. yàlla na nu yàlla saxal ci gëm yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. yàlla na nu yàlla saxal ci siraatal mustaqim. yàlla na nu yàlla musal ci lépp loo xam ni day gàllankoor pas-pas doomu aadama ci yàlla.
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.